wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kenn ku ne ñu ngi lay nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo bi Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji, di ci teg nag ak njabootam yépp bàyyiwuñu kenn, di xam ne leen rek bis bii bis la bu rëy ci Serigne Ismaïla Sarr. te itam wax na ma ne su sañoon ci manub suñu boroom mu teewe ko, mu ne waaye nag yàlla ci boppam la muy dogal ci ab jaamam mooy la ko neex rek. mu ne ma woon nag na nga ànd ak sëñ Sadeex ak sëñ Abdou Khadir ak taalibe yi yépp na ngeen fa teew. sëriñ Sadeex nag dafa am ngànt rek, waaye moom it amoon na yéene teew fi yi tey jamono yi la rek. waaye bu ma teewee sëñ Abdou Khadir teew ak suñuy doom ñëpp teew nañu ak taalibe yi, ndax lenn ci suñu doom yi ñu ngi fi. kon sëñ Moustapha, sëriñ Isma mi ngi lay siyaare, di siyaare sak njaboot, di siyaare taalibe yépp, di ñaan itam ci suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ba ñu xëyee ca suba ba léegi li ñu fi jàng ci ay alxuraan, li ñu fi jàng ci xasaayit, li ñu fi def salaatu ala nabi, yàlla na fekk Serigne Modou Awa Ndiaye fa mu tëdd ak njaboot gépp ak mboolem jullit. yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. nee na mi ngi ñaanal itam ñi nga xamante ne bii ñoo wuutu Serigne Modou Awa Ndiaye ci kaw suuf, yal na leen fi yàlla gën a yàggal, yal na leen yàlla wéral, yal na leen yàlla koomal ba lépp lu ñu bëgg a liggéey ci yoonu Serigne Touba yi yàlla mottali lépp ba ñu am ci lu kawe seen njortu. nee na xolam sedd na lool ci cër bu rëy bii nga xamante ne moom ngeen ko cërale. mu ànd ak taalibe yi nag muy kontaante goo xamante ne am na fu mu tàmbalee ci xolam waaye amul fu mu yem. ba tax na Saar gay ma ya Saar la ilaha illallah Saar wa te wa Saar isma Saar mi leeri biir Saar lay ma ya Saar la ilaha illallah Saar wa te woo Saar na xewoo leeri bi Saar gay ma yaram Saar la ilaha illallah. jërëjëf Sam Ndiaga yàlla nañu fi yàgg déwén. jërëjëf Serigne Ibrahima Diop, sant nañ la bu baax. nii nga nekk bitim réew itam moom yaakaar naa moom sëñ Moustapha Ndiaye mi ak sama rakk ji ñoo bokk fu ñu nekk. waaw xamante nañu, waaye na mu nekk bitim réew rek nu ko raw la nekk fii, jàpp ci diine ji rek, gëmul kenn ku dul Sëriñ Mbay Sarr. kon nag bu ñëwee fii itam wane ko dafa gën a sagal kër gi rek. waaw te xam ne moom lii rek a koy jariñ mu jàpp ci. kon Ibrahima Diop sant nañ la bu baax, këram nañ la bu baax a baax, ndax mënoon nga ne mag laa sikar naa lu bëri ci àdduna. Yaram
ñaanub sëñ Ismaïla Sarr la ñu koy sàkkoo nga ñaanal njaboot gi ñëpp ci barke sëriñ Mamadou Awa Ndiaye li nga xam ne liggéeyal na ko sëriñ Touba nga ñaanal ci taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw seen xol seeni aajo faju guddeeg bëccëg ku ca bëgg a tukki yal na la yàlla defaral say këyit soxla nañ ko jigéen ju ci amul sëriñ soxla nañ ko nga ñaanaale ko xale bu ciy jàng te sam xel neexut soxla nañ ko nga ñaanaale ko am xelam ubbeeku te yàlla def ci sa xol diine islaam ak xam-xam yow loolu daal ñu ngi koy sàkku ci barkeb sëñ Isma ci yow mii nga ñaanal ci njaboot gépp sant nañ ñëpp yal nañ fi daje nag ndewoon bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Sarr tubarkalla fii war nga fee wax ndax sa maam ja ak ñoom ñëpp ñu leen liggéey sëñ Tuubaa kon taxawaay bi yàlla yàgg Sarr kon ñu jox sëñ Moustapha kàddu gi ñun ñëpp ñu fas yéenee déglu ci barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi Sarr daanaka war a wax mu ci teg baat sëñ Ismaïla Sarr jokkoon nañ barki démb rek ndeysaan comme ni nga ko waxee rek noonu la ko waxee sëñ Abdou Khadir Sarr mi suma xarit la suma lépp la suma magum daara la bu ñëwee ci kër sëñ Touba gi ñaare bu ñu ma joxee mu ko dama ko koy jox ñu koy géngante ma ak moom ndax man xam naa lim doon xam naa ko ñu nekk ay dongoy daara nag daara rek moo ñu saf ndax jàmm àdduna bi yëpp soxla nañ ko ndax fi may waxee mooy corona bi ba mu fi amee ñu ne Chine la am ñu ne Chine de moom sori na ana fa mujj daj kàpp kenn du jox sa morom loxo koo gis mu ngi këpp gi ma ñam kon jàmm lu war a ñaan la ci àdduna bi rawatina suñu réew mi ak bitim réew fépp nag ma leen di ñaanal yéen ñëpp nag mboolem ku fi teew ak ku bëggoon a teew te teewul ku fi indi soxla yal na ko yàlla faj ku fi indi wéradi yal na ko yàlla saafara ku fi indi si jigéen ñi koo xam ne bëgg na jëkkër yi yal na ko yàlla jox jëkkër ku fi indi wéradi ñàkk am doom yal na ko yàlla may doom te barkeel ko ñun nag li ñuy ñaan mooy dee si yoonu siraatal mustaqim yal nañu ko yàlla defal mag ñi boo gisee ñi am lu ñu am ñoom kenn du ñoom ñun moom dañuy roy si ñoom rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay laqad kaana fi rasulillahi uswatun hasana kon nag képp koo xam ne baax nga tegoo sa tànk si yoonu siraatal mustaqim bu yàggee maanaam fa nga soxee ko ñoom ñu baax ñëpp lay bañ ndax ñoom dañoo roy lu baax ba am lu baax kon nag yal nañu yàlla dimbale ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqima mag ñi nag neexuñuy kii maanaam comme ñu mel ni ñoom yombut waaye nag ñu jéem rek buñ jéemee nag yàlla dinañu dimbale kon nag yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla defal xewal guy baawaan ñu fekkee ko ay déwéni déwén te at mu jot dàq morom ma ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ñii maa ñoom ñoo nekkoon Italie Pape Bousso mii moom suma lépp la mu jiyee ko sa digg Saalum moom a fi njëkk sax man mii kon nag moom sant gi sax moom ci wala waroon a commencé doog a ñëw si yéen ndax suma wëlale la suma lépp la kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Moustapha kon bisimilah amin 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 ak sëñ Tuubaa amin ak amin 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 amin
amiin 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 nañ duba ñu siyaar baax sëñ Makhtar Diop imam sunu kilifa ak sunu léegi sëñ Alaaji ñu barkeel